mën nga abonné ci Khidma TV da ngay bës abonné après nga bës cloche de notification bi ngir xibaar bu ñu mën a dugal nga mën si jot ci nu mu gën a gaawee Khidma TV, la chaîne d'actualité autrement. سدود الأعلى جمهور ميزان ترك ثانية ثالثة ميزان ترك أمام سدود أمام سدود سدود تا الآن طرق ثانية ثالثة أمام سدود أمام سدود ci man ta duma sa tay kenn mësuma xam xëy di ma bàyyi day dëgg ci man ta duma sa tay yow dong nga li góor góor lu kat lu war la gaawtul ci lépp luy jub ak xam Yàlla yow dong nga li góor Sëriñ bu la ko jox
muy première édition bi daaw ren ji mu dugg amalaat muy deuxième édition bi mu doon bis bu am solo boo xam ne li tax ñu woote ko muy alquranul karim bu soobee yàlla su xale yi commencé ak jàmm dinañ wane résultat bi nga xam ne amal nañ ko fi ren jii nag comme ni mu ko baaxoo defee mu di ci fàttaliku suñu wayjur woowu di suñu maam di Serigne Cheikh Sarr mi nga xam ne moo fi nekkoon wuutu doonoon fi xalifa Serigne Mor Sarr ñu di ko ci fàttaliku di ko ci ñaanal borom bi subhanahu wa taala dolli ko ay yërmandeem ak ña nga xam ne ñoom la fa fekk ñëpp waaye bis bi ñu bàyyeele ko Serigne Mor Sy dëkk fii ci Kër Ñang moom it uuf jumaa ji nekk ci penku bi di doomi Serigne Ba Cerno Sy moom it ci yëngu yu mel nii di doomi daara mu jël bis bi baranee ko bàyyile ko bis bi moom it Serigne Cheikh mi ngi ko ci sant bu baax a baax ci taxawaayam ak mboolem mbokk yi nga xam ñoom la ko àndal ñëpp léegi li ciy topp rek mooy tënk ngir njëkkante waxtu wi muy xale yi nga xam ne war nañ fee jaar jàng nga xam ne danañ mat 19 comme ni ñu koy gisee ci programme bi yoo xamante kenn ku ci nekk am nga loo war a def ndax njàng mi dafay am ci ay pàcc yu wuute yu muy am dana am ci alquranul karim wa kadalika dana am xadis niki noonu dana am ay taalif yoo xamante ay wolofal lay doon yu am solo yoo xam ne xale yi danañ ko jàllale loolu lépp nañu koy ànd ak suñu ñaari bokk yu baax yi toog suñ pegg nga xam ne kenn du leen laajte ñoom it ñu xam lañ fii ci béréb bi moom Serigne Cheikh nag incha allah dana commencé ci woo xale bi présenté ko wax ay waajuram waaye wax li muy tari waaye wax ban riwaaya lay tari su peree dana jox incha allah sëñ Xasan boobu mooy tuuma jaawal la Ousseynou yomb na ci lool sëñ Xasan mii nga xam ne moom laa fi أضف لكم بعض الذي تستعجلون وإن ربك لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى علمه البيان الشمس والقمر بحسبان فالعاصفات عصفا والنازرات نزرا عبادي خبير بشير وهو الذي ينزل قال وحنني لا يؤمن أحدكم حتى يكون تبعا لما جئت به نينا kenn ku ne ci yéen ak gëm yàllaam du man mukk dafa nekk koo xam ni bànneexam mooy topp li yonente bi indi jële ko ci yàlla daf kenn xamul lu ko tax alal gi ñëw na te dayloo ku doyal amulit nit ñaa ñi fi gën a bon saytaani neexu la tax
ku ñàkk day fas ni ñàkkam gaakatee mën a dem takk yu amil daldi gàllankoor yu yàlla nañuy të yàlla xam na ni lii mën naa ni tey laa ko mas a def waaye alxuraan moo mel noonu xam nga ñi ku leen gis ak li sëñ Seex def ci ñoom doy na waar kon sëñ Seex ñi ngi lay sant bu baax ñi ngi lay sant bu baax ndax jërëjëf moom baat bu tuuti la waaye ku defu dara doo ko dégg daanaka buñ ko doon topp mën nañ fee yàgg lool waaye jërëjëf jooju rek mën naa tënk yëf yi mën naa tënk yëf yi bañ na ko ba def na benn groupe boo xam ni ñi ëpp ñi ngi ci kër ñang ji jiital nag ci nuyoo bi sama bokk yi nekk ci taabal ji nga xam ni lu dul def lu baax rekk la ñuy def ak ku mel ni Serigne Cheikh mi nga xam ni mooy borom daara ji maa ngi koy dégg ñuy wax ci moom kàddu yoo xamee ni si nii wax dëgg yàlla bu wuute woon bu ñëwee du noppi ndax rafetaay kon ñu ngi ciy sant yàlla bu baax ci loolu. الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك من كل شيطان مارد لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب ظهورا ولهم Cheikh mi nga xam ni moo organisé bis bu am solo bi nga xam ni li kenn defulul Serigne Touba ci dëkkam bii lu ko gënal lii mel ni bi ñuy ñëw sax dañoo nekkoon ci liggéey bu ñu war a def ndax ñi ngi jógee léegi ci kër Serigne Bara bi sëñ Jili Njaareem egsee ci la ñu xamal ndax man yëguma woon ni dañuy def jataay bi waaye Serigne bi ci la ñu wax ni man ngeen fa egg ndax dañoo nekk ci di wàccaayu màggalu Kër Ñang ñu doon def nag première réunion bi war ko def fële kër Serigne Bara xam naa mu tombeek lii moo waral ñu daal di jóg ñëw waaye li ñuy wax rek kon ñëw nañ ci turu Serigne Bara waaye bu ñu tuddee Serigne Bara mooy ñëw nañ ci turu alxadra bu Kër Ñang bépp nag ndax Serigne bi mooy ki nga xam ni moom la yàlla def mu ne ci bopp bi ñëw nañ it ci turu ki nga xam ni moo yore kàddu muy Serigne Mambay muy porte parole am waaye it Serigne Abdoul Aziz mi nga xam ne mooy jëwrinam ji muy liggéeyloo tam dénkuñu liggéeyu jëwrin ni kër Serigne Modou Fadiam ñu ànd ak Serigne Ahmadou Samb mi nga xam ni ñëpp xam nañ ko ci kër gi ndax waajuram mooy taawu Serigne Modou Khari muy soxna Khadija mu am relation yu rafet ak waa Thiarène gépp ak bokki taalibe yëpp war a def ab jongante kon nag fii nga ko samp muy ëttub Serigne Modou Fadiam bokk ci njabootu Serigne Mor Sarr lii rek a war a am te it loolu noonu la ci yéen ndax seen maam ja ku ne xamoon na ko ci alxuraan ak taxawaay bu rafet bi nga xam ni bi fi sëñ Modou Fadiam ma jógee moom taxaw na taxawaay booba kon du ñu bett bu ñu yëngalaatee ci pénc mi
alxuraanu karim sëtam yi bu koor gi jotee ñu koy tari bu rafet yow nga ñëw ci fànn gi ngay def nga bokk ci njëkk a initier lii ndax lu mel ni ci ëtt bi maa ngi ko fi door a gis kon loolu dafa am importance dëgg na ñun ñi ngi ci Abdul Karim ma nga ca mais xëy na defee guñ ko fii moo tax fii nga ko defee sigil nga ñëpp sigil nga Kër Ñang sigil nga famille sa Thiarène waaye sigil nga taalibe yëpp kon bokki taalibe yëpp nañ roy ci Cheikh ndax Serigne Touba jàng ak jàngale moo ko taxoon a jóg yar nit ñi ci ak njullit rek moo ko taxoon a jóg amul moom mission leer na maanaam lil Moustapha nawaytu maa yu jaddidu sunnatahul gharra wa inni ahmadu maanaam sunna si yonent bi donc moo ko taxoon a jóg sunna si yonent bi nag la ci jiitu mooy xale bu toll ci jàng alxuraan dañ koy jàng alxuraan mu mokkal ko bu ko mënee mokkal ndax mokkal alxuraan fardu kifaaya la bu ko ñenn ñi defee mu wàcc ñenn ñi waaye nag bëri ga ay ngëneel moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan ko soññee ni iqra'u alqur'ana fa innahu ya'ti yawma alqiyamati shafi'an li ashaabi jàng leen alxuraan ndax bu ëllëgee dafay ràmm waa ñi ko jàng den waxaat beneen aaya boo xam ni bu ëllëgee yuqaalu li saahibi alqur'an iqra wartaq wa rattil kama kunta turattilu fi dunya fa inna manzilataka inda axiri ayatin taqra'uha bu ëllëgee dañuy wax ki mokkal alxuraan ni ko deel yéeg ci këri àjjana di jàng loo mokkal ci alxuraan doo la sa kër di kawe ci àjjana fasawfa nuslihi naara wa kaana dhalika ala allahi yasira in tajtanibu kabaa'ira ma tunhawna anhu nukaffir ankum sayyi'aatikum نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضهم على بعض للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسب واسألوا الله من فضله إن الله كان بكل شيء عليما ولكل جعلنا موالي مما ترك الوالدان والأقربون والذين عاقدت أيمانكم فانتقمنا منهم فانظر كيف كان عاقبة المكذبين وإذ قال إبراهيم لأبيه وقومه إنني براء مما تعبدون إلا الذي فطرني فإنه سيهدين وجعل كلمة باقية في عقبه لعلهم وعندهم قاصرات الطرف أتراب
yorul am xelam lu bon ban na ngay xëy di def fawlaf lu faj soxla bul fee te woo lekk ñam sa bakkan mayul billahi minas shaytanir rajim bismillahirrahmanirrahim idza waqa'atil waqi'ah laisa liwaqa'atiha kadhibah wafidatul wafi'ah idza hujjatil ardu wajjah wa bussatil jibalu bassa fakanat haba'an munbassa fakuntum azwajan thalatha fa ashabul billahi minash shaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim al-haqqah malhaqqah wa ma adraka malhaqqah kazzabat samud wa adun bil qari'ah famma samudu fauhliku bit taqiyah wa amma adun fauhliku birihin sarsarin atiyah min ayyi awwabil jannati mu jaaree ci buntu àjjana yi bu ko neex hadis bi dafa waxale ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne jigéen saa bu fankee juróomi waxtu julli juróomi yi ni ko yàlla digalee tayit mu woor weeru koor ni ko yàlla digalee tayit mu sàmm sawukaayam bu du ca njaaloo tayit mu topp ndigalu borom këram ci lu neex yàlla ba léegi des na ko wax duggil àjjana mu jaaree ci buntu àjjana yi bu ko neex axam ne am na ci an moos dangay faatu an mu ne def fukki weer ak yaar di dee ka teru dañ ci ni kaaf weer fekk dangay faatu te weer wu def ay bis yooyu faw bis dana ñëw boo xam ne mooy sa sarax baa bokk dangay faatu bis bu ne ñaar fukki waxtu ak ñeent romb la way te am te wow faw sag ruux rek dangay faatu te bis bu ñëw wala weer ba waxtu wala semaine dem loolu jum na ci saw fan ba ba ngay faatu ku denc téeméer bis bu jàll teggi dërëm ay yefa lay kontak diraaya ka diw suuf rek dangay mujjee ak sax ya dinaw faatu sadaqallaahu al-aziim Amal! Sudut!
ميزان ترك ثانية ثالثة ميزان ترك أمام سدود أمام سدود mën nga abonné ci Khidma TV da ngay bës abonné après nga bës cloche de notification bi ngir xibaar bi ñu mën a dugal nga mën ci jot ci nu mu gën a gaawee Khidma TV, la chaîne d'actualité autrement.